asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen waa daara ji rawatina ñi nga xam ne ñoo seq sàmm war may Tuuba ñu ngi leen di siyaar ñëpp nag rawatina ndigal li nga xam ne dafa jógee ci sëñ Mountakha Cheikh Amadou Bachir ñëw ci ki nga xam ne mooy xalifa général des Baye Fall sëñ Amdi Khady Fall jóge ci sëñ Amdi ñëw ci njabootam gi ñu leen di sàmmloo war may Tuuba te ku ne xam ne li Sëriñ Tuuba bëgg rek faaw Cheikh Ibrahima Fall dana ko def incha allah ñu ngi leen di yëgal ni tamit am na commission bu bees boo xam ne tamit war nañ ko mën a tàmbaliwaat ci liggéey bi te liggéey bi arrêté woon nañ ko waaye tax ñu arrêté ko du lenn lu dul maanaam fas yéene yeesal liggéey bi nga xam ni moom la sëñ Mountakha jox sëñ Amdi Khady Fall sëñ Amdi Khady jël ko teg ko ci loxoy njabootam mu tàmbalee ci warma yi mu tàmbalee ci jigéen ñi nga xam ne dañuy meesu ak jigéen ñi nga xam ne dañuy yor ay cheveux naturels ak ñi nga xam ne dañuy yor ay greffage ak ñi nga xam ne dañuy yor ay mees ak i leen di ko yokk seen karaw di ci def ay per sëriñ bi aaye na loolu ñi nga xam ne dañuy fubal muy gone yu dëgër bopp yi nga xam ne kenn mënu leen ko te def tamit sëriñ bi aaye na ko ñi nga xam ne dañuy carte ñiy tox di naan sëriñ bi aaye na ko ñi nga xam ne tamit dañuy sol yëre yi nga xam ne yëre yu yaraax la wala yëre yu gàtt wala ay jupe yu ñu fant maanaam boobu àgg ci seen pooj yi tamit loolu sëriñ bi aaye na ko ñi nga xam ne tamit ñi ngi fi nekk di def lu sunu noonu mooy yàlla gi nga xam ne ñi ngi koy def ci dëkk bi sëriñ bi aaye na ko ñi nga xam ne tamit ñooy borom jakarta yi nga xam ne dañuy maye borom oto yi maye borom sareet yi maye yooyu yëpp sëriñ bi aaye na ko sëriñ bi jël na ay matuwaay yoo xam ne sant ka Baye Fall incha allah ngeen tàmm liggéey bi ci fan yi te boobaa képp koo xam ne jànkonte na ak yow tamit ngay def lu dëpp wut ak lu sëriñ Tuubaa santaane ci dëkk bi tamit dinañ dal ci sa kaw dina wi xat ci yow lana maye woon lépp nangoos na ko ndax seet na ni Tuubaa am na ci ñoo xam ñu dëgër bopp lañu àgg na ci sax ñi nga xam ne dañuy def ay cant ay nit di fa ñëw di daanu di jël ay paaka di jamante jël ay paaka di dóorante jël ay yet di dóorante di xeexante seen biir ba ay bakkan di ci rot tamit loolu nawet sëñ bi aaye na ko Baye Fall jël na ci ay matuwaay yoo xam ni képp koo xam ne yaa ngi def lu dëpp wut ak sëñ bi tamit buñ la jàppee dina la teg ci yoon woo xam ne dana metti ci yow lool jéggal mu dama ko xamutoon loolu moom amatu fi gan laa ci dëkk bi tamit amatu fi xaw moo ko woon tamit amatu fi bàll ma tamit amatu fi na la leer ni képp koo xam ne tamit yaa ngi def lu dëpp wut ak li sëñ Tuubaa santaane te ñu dénk Baye Fall yi tamit incha allah fan yi ci néew Baye Fall yi dina tàmbaliwaat liggéey bi ndax dañ koo yeesalaat képp koo xam ni nag jàpp nañ la ci tamit di leen la teg loo xam ne dana metti ci yow lool dana wax ci yow xart nag kon nag ñoo ko déggandoo déggal Sëriñ Tuubaa moom bu jógee kër Sëriñ Tuubaa jëm kër Cheikh Ibra ne la wóor na liggéey loolu Cheikh Ibra dana ko jëfee ak nu mu ko mën a jëfee nag kon nag kenn ku ci nekk na nga yedd sa doom bu dee góor na nga yedd sa soxna yedd sa njaboot bu dee jigéen tamit na nga yedd sa doom yedd sa njaboot fexe xam ni ndigal li jógee kër Sëriñ Tuubaa jëm kër Cheikh Ibra moom du raaf bu ko nag te képp kun ci jàpp ku nekk tamit waxuma la yow mi nga xam ne yaay borom kër gi naan sama yoon néew ci tamit bis dina ñëw sa yoon dana ci nekk kon nag ñu ngi leen di xamal ni tamit liggéey bi moom ni ko Sëriñ Tuubaa bëgg rek noonu lay mën a amee kon nag njaboot gi kenn ku ci nekk na nga xam fa ngay tàmbali ak fa nga yem te li Sëriñ Tuubaa yi bañ ci dëkk bi bu yow nga bañ koo def nga xam ni tamit boo ko defee bu la ci Baye Fall tegee loxo wala ñu jàpp la ci tamit na loolu wóor ni tamit la leen ci war di ngeen ko dox di ngeen ko wax di ngeen fi jëf wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi jërë ngeen jëf yàlla na sama kàddu bàyyi ci am. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous. N'oubliez pas l'abonner, like et partager.